buur bi dani falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. buur bi nee na ñi nga xam ne bu ma santaanee nu lànk nanu ma moytu. jooju rëy na de. ñi nga xam ne bu ma santaanee ñu lànk nanu ma moytu nanu ma wattu. ñi nga xam ne bu ma joxee ndigal ñu def safaanu la ma digle, bu ma teree nu lànk ne du nu bàyyi. yàlla wax ci alquran ne nanu ma moytu nanu ma wattu. waxin woowu waxin wu sévère la. mu ne parce que itam ñoom ñi lànk nanu bàyyi xel ne du yàgg dara lànk googu nu lànk ma jotal leen sama mbugal. du yàgg dara ma jotal leen sama mbugal. ba pare teg ca nag ne adabun alim, mbugal mu metti lay doon. sunu borom nag lu mu ne metti na ci doomu aadama jéggi na dayoo ci doomu aadama. ndax ñun li ñuy tuddee mettit ak na mettit toll fa yàlla sore nañu tol. te nee na ñiy wuuteeg moom bu nee ndeyjoor la ñu ne càmmoñ, bu nee ndeyjoor la ñu ne càmmoñ. mu ne tee nu wattu ma te wattu seen bopp, ndax ci wuute googu du yàgg dara danaa sotti sama mbugal seen kaw. waxin woowu ku xam dara ci yàlla doo ñeme mukk di wuute ak sunu borom, di wuute ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mooy yàlla dafay alag nit ci àddina waaye dafay toroxal nit alaaxira. mooy yàlla nit kuy mooy yàlla te alkoogul bu mu yàkkamti na xaar. nit buy mooy yàlla te alkoowul na xaar bu mu yàkkamti. ku mooy yàlla ku nekk alkande dina tudd sa kaw. yowmal qiyaam itam sa mujj du neex, fokk nga mosi dund. yàlla na nu ci yàlla musal. te nee na léegi nag dañu nekk ci àddina boo xam ne ñaawteef gi dañu fas yéene non seulement ñu yaatal ñaawteef waaye ba pare lewal, maanaam fexe ba daganal ñaawteef gi. ni nit di amee ak mbañ ci lu bon ñu fexe ba mbañal boobu ñu dind ko ba nit dootul bañ lu bon. da ngay mën a def lu bon ba pare li ngay def dañuy fexe ba mu nekk lu jaadu, mu nekk loo xam ne yow sa sañ-sañ la. maanaam nit nga naan ko da nga am sañ-sañu def lu bon, loolu mun na ne. nit munul am sañ-sañu def lu ñaaw, amu ci sañ-sañ. nit lu baax rek la am sañ-sañu def, loolu la ko yàlla bindee. bu defee safaan rek juum na, li war mooy mu tuub te jéggalu war. nee na nag ñi bëgg ñépp bon, ñaawteef yooyu léegi dañoo ñëw di ko taaral. dañuy fexe ba mooy yàlla ñu taaral. duñ yem ci taaral ko, utal ko ay baat yoo xam ne sax du leer ci yow, ay jeu lay doon. baat yoo xam ne doo ci bañ dara, day mel ni baat yu neex, mu nekk baat yu leseer. ba pare baat ya naqaree décortiquer nag doo ko comprendre, ndax day mën a firi lu bari, mën a tekki lii mën a tekki leneen. su ma waxee baat boobu li mu ci jublu nag mooy ngóor jigéen laa ci jublu. te sunu boroom subhanahu wa taala dafa àdd ci alquran wax ak ngóor jigéen xeet ya ko njëkkee woon, muy nitu yontu yàlla Luut ya. wa luutan id qaala li qawmihi atatuuna alfaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. yontu yàlla Luut ne waaw nitam boobu góor mooy sëy ak góor. góor jël moroomu góoram sëy mu ne leen waaye yéen mbaa lii jàmm la, mbaa lii jàmm la, ndax da ngeen di indi ñaawteef gu bonee nii. te moo di góor di sëy ak góor. mu ne leen lii de mooy ñaawteef goo xam ne fa la ñaawteef yam. mu ne waxuma nit waaye lu yàlla bind, même bàyyi ma sax musul am inspiration bu bonee nii. yéen rek yéen a yegg ci suufe yegg ci suufe ba indi bàkkaar bu toll ni góor ak góor di sëy. lu yàlla bind yéen a ko njëkk a def. te sax bàyyi ma yi seexlu nañu lool. xar mu góor du sëy xar mu góor, xaj bu góor du sëy xaj bu góor, xaj bu jigéen du sëy xaj bu jigéen, golo bu góor du sëy golo bu góor. nit dong nga am fit wow. suufe googu nit dong ko am. nit góor bu sëy góor rek moo yées bàyyi ma. loolu mooy summa raddatnaahu
asfala saafiliin suñu borom nee na ñooñu dañu dellu ginnaaw dama leen a bindoon ñu bokk ci koor bi gën a tedd waaye nee na seenu doye di tax ne léegi ñoom ñu bokk ci koor bi gën a yées ci lu yàlla bind mooy nit bu demee ba nangu ne góor mën naa sëy ak góor yanuñ ci yàlla musal falamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimina bi ba'id bi yonti yàlla luutin teree ba tey ñu të sunu borom ne bàyyil ma ñëw ak sama mbugal te waxoon nañ la léegi ci ginnaaw ne la mooy yàlla day waral mbugal yàlla nee na ma wàcc sama mbugal yebal malaayika ñu samp fi dëkk bi yam ñu tibb dëkk ba jël la féete woon kaw ñu dëpp ko mu féete suuf yëkkati leen ba kaw ñu dëpp leen suuf féete leen kaw parce que ñooñu amatuñu mérite di féete suuf kaw suuf rek lañu war a jël ba pare sunu borom taw ay xeer ci seen kaw waaw nee na ma taw ay xeer ci seen kaw xeer yoo xam ne xeeru xal la si jiil mooy safara boo xam ne xal yoo xam ne xeer lay doon ñun li ñu xam ci xal mooy këriñ bant ngay jël nga lakk ko ba mu nekk xal fee nag xeer yi ñooy nekk xal lu borom nee na xeer yooyu la ñu taw seen kaw te xeer wu nekk dañ ko désigné ci ki mu war a dem diw sàngam xeer bi moom lay dal du dal keneen ku dul moom sa adresse lépp ciy nekk sa filiation yépp ay nekk ci xeer bi boo duggoon ci sa ruq lool ron lal xeer bi dina la fa fekk alag la parce que benn mission la am mooy mu alag la suñu borom teg ci ne wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id nee na lii ma dumaa ñii nga xam ne góor a doon sëy ma teg leen mbugal mi dëpp leen suuf taw ay xeeri xal ci seen kaw na ngeen yëg ne mbugal moomu soriwul mi ngi fi ba léegi tubaab yi loolu moo leen teree nelaw ci Sénégal nan la ñuy def ba loolu dagan fii am na góor jigéen yi fi nekk waaye ñemewuñu génn ñu ngi nëbbatu ne pat lenn leen des foog ñu am ay loi yu leen sécuriser ba ñu yëg ne sañ nañu li ñépp sañ góor jigéen la maay jiite mairie bi góor jigéen la damay nekk député góor jigéen la damay nekk président de la république ñi ko doon dañ koy nëbb waaye su boobaa dootoo ko nëbb sa sañ-sañ la sa àq la sa yelleef la loolu mooy agenda wu LGBT loolu ñi comprendre xam nañu ne fii la enjeu bi ñi comprendrewul nag ñoom bu ñu xoolee li ñu daan gis dong la ñuy gis ñu naan waaw lu xew ba ñii di coow góor jigéen ñi anañu mais góor jigéen ñi ñu ngi tëdd di xaar parce que dañ leen a war a assurer kenn bugg ko nag mandikat bi gën a yées ci àddina agresseur bi gën a yées ci àddina boo ne ko góor jigéen nga mu tànk la pour bañ kenn buggul doon góor jigéen ak lu mu saay boo ne ko góor jigéen nga keroog dinañ leen atte yéen ñaar góor jigéen bu yées la léegi nag loi yooyu ñu leen di tabaxal wax ne sañ-sañ yi ñépp am nañu ko am agenda boobu mooy wër àddina agenda boobu egsi na Sénégal mbooleem ñi yor permis yépp ñu defal leen ci genre loolu la mooy yow bu dee góor nga ñu defal la M masculin su dee jigéen nga ñu defal la F féminin su dee góor jigéen loo koy defal mënoo ko defal dara te góor jigéen war na am permis war na am identité te boo ko defalee M tooñ nga ko ndax moom buggul doon góor soo ko defalee F tooñ ko parce que buggul nekk jigéen léegi nag pour ñu bañ a tooñ góor jigéen yooyu nañu dindi sexe ñépp kenn dootul am sexe ñépp nekk genre ñu yab nañu de pour protéger minorité boobu nga xam ne mënoo def ni kii góor la mënoo def ni jigéen la pour ñu satisfaire leen ba du ñu leen tooñ ñi am sexe ñépp nañu dindi seeni sexe ñu bàyyi ñépp def genre mooy man daal maa ngi ci diggante bi xamaguma lu ma bëgg a doon genre góor laa man kii ne genre jigéen laa kii na man genre ñaar yëpp la genre lu la neex genre mooy lu nekkagul dara mooy yow amagoo sexe fii nga nekk nii yow yaay tànn nag yow loo bëgg a doon waaw ndax lii jàmm ñii ñooy ñax ba tax ñu leen di tëralal agenda bu mel nii di préparer nit ñi pour ñooñu nekk en l'aise ñun ñu gotti suñuy àq pour jox ko ñooñu te nee nañ dañuy xeexal ñooñu ay droit loolu man dama gëm ne askan bi dañ cee yeewoogul lool waaye loolu yëfu nit te jekkul te jaaduwul dégg naa permis yi ñi ngi commencé waat di dindiwaat genre di dugalaat sexe nee nañ permis yi mujjee génn mois de mars bi delloo nañ ci sexe bi
dindi nañu genre loolu nag li muy tegtale rek mooy toog di xoole moo jaadu dafa am loo xam ne boo ko gisee te normal da nga koy combattre mu jeex ndax sa àq la kenn amul droit dindil nit ñi seeni sexe pour defal ko ay ñoo xam ne kenn xamu leen te yàlla ne noo yées ci li yàlla bind su ko defee loolu nag ñi ngi ñaan jullit yëpp ku nekk am ci sa taxawaay boo mën a def ba loolu freiné ñu teg pression nguuru Sénégal ni ko tubaab bi tegee pression pour mu wan leen ne sama askan ñoo bëggul góor jigéen lay boobu dama des ci réew mi mooy président wan leen ne gis ngeen askan wi génn nee nañu bëgguñu góor jigéen du ma forcé lii di ko dugal réew mi di tàkk amul beneen pexe bu dul loolu wa illaa loolu léppay jàll parce que xaalis bi dugg na ba pare te lu bare ci signature yi ñu doon signé paquet jeu ngay signé nga signé ko fekk la ñu laxas ca biir yëpp boo ko génnee góor jigéen ci ëpp arrangement te signé nga ba pare nooy def pression bi dong nga fi des mooy nu yëg ne askanu Sénégal ñoo bëgg góor jigéen loolu ne képp koo xam ne bëgg nga ko wane ñi ngi ciy woo jullit yëpp dimanche bii di ñëw insha allahu taala ca place de la nation mooy place de l'Obélisque 10 heures ñu bëgg fa toog toogaayu ñaxtu dajale nañu ay signature yu bare pour jébbal ko nguur gi wan ko ne ko firnde mi ngi nii buy wane ne sénégalais yi d'accordu ñu ci ngóor jigéen ànd sàmm jikko yi wër na 45 départements yi nekk Sénégal mbooleem xalif généraux yi nekk ci réew mi ñépp ko signé koo ci toogal da koy yàkkamti sax signé amul benn xalif laa wax de boo xam ne xam nañ ko ci réew mi fii te signé wul amul ku ko signé wul ci ñu xam ñépp te ku ci nekk doo ci réservé dara da nga naan lii bokkul ci ñun yóbbul leen ngeen wax leen ne ñun d'accordul ci góor jigéen mbooleem mouvement islamique yi fi nekk yëpp jamaatu ibaadu rahman al falah riis al wahda yëpp ñépp ko signé daarul istiqaama ñépp ko signé syndicaliste jàngalekat ak ba ci église bi même catholique yi dañ ko signé ba ca buuru usuy ba ca Casamance daf ko signé te ku ne xam ne ñooñ doxaluñu sax diine waaw bois sacré ku ne xam ne ñooñ booy wax diine dañ leen di teg ba ci waa bois sacré ba dañ ne ñoom d'accorduñ ci ngóor jigéen te nañ ko utal loi bu koy tere waa kon kan moo d'accord de ngóor jigéen man xaw ma ko waa léegi lu tax réew mi yëpp bokk bañ lii ba pare mënu fee jóge daf fi war a jóge góor jigéen bokkul ci réew mi daf fi war a jóge loolu nag maa gëm ne lu yomb la war a doon ci nguur gi mooy askan wi bëgguñu ko jeex na benn point boobu laa gis Sénégal yëpp d'accord ci Sénégal même tarixa sax d'accord ci ni ñu koy wutee kenn ku nekk am nga bala doy diine ku nekk ak fa nga koy nampe ngóor jigéen képp laa gis ñëpp ànd ci na bañ nañ waaye ngóor jigéen waru fi yenn ko consensus ci ngóor jigéen dong la am ci réew kon ñi nu koy imposer nañu leen wax ne bokkuñu ak ñoom aada bokkuñu ak ñoom lenn ñun d'accorduñ ci ngóor jigéen te dinañ ko wane ne d'accord ndax dana am résultat wala déet yàlla rek a xam waaye bu ëllëgee ca kanamu yàlla nu wax yàlla ne ko ñun defoon nañu effort pour mbon gi jóge fa antu na antuwul yàlla rek a xam waaye daanu ko mëtal yàlla ñu yàlla suturaal te defal ñu ci ndam te sàmmal nu suñu njabootu ëllëg ba kenn du leen dugal ci mbon gu mel nii ak ñaawteef gu mel nii moo tax nit yu réer yooyu nit yu sànku yooyu nit yu alku yooyu seeni sët tey ñoo ne ci àddina bi bëgg mbon googu seen maam yi newoo seeni baay donn ñoom ñu ñëw donn ko ci seeni baay di ay góor jigéen ba fii nu taxaw dañu fas yéene def ko ñépp ku ko nanguwul ku nekk daanu la xatal ba nga doon loolu nag moo war a tax jullit yépp bàyyi wat ci xel xam ne doole janu amoon ca jamono yonti yàlla Luut di forcer nit ñi di tëdd ak ñoom yonti yàlla Luutin am gan toog biir këram ñu ñëw ne dañuy dajji kër gi sëy ak ganam yi forcé ne dañuy sëy ak ganam yi par force dañ leen di tëddee xam loolu fa la tooñ ba seeni pexe sotti nga xam dañu daan jàpp góor di sëy ak moom mu neex ko mu naxari su ko defee nee na ñooñu nga xam ne yàlla traité na leen tuddee leen ay musrifuun yàqkat tëjëhaloon wax ne ay nit yu riir lañu wax ne leen itam aaduun ay jalgatikat lañu baat bu yées boo xalaat rek adressé na leen ko ci diine yonent nee na ak ñaawteef ak ngóor jigéen mu ne du am ci aw askan mukk
lu dul yàlla dina leen nattoo ay xeeti balaa ak ay xeeti feebar yoo xam ne seen maam yi jiitu woon xamuñu ko woon seen maam yi jiitu woon xamuñu ko woon barki dem lan la nit ñu doon wax ci corona ñu ne kenn mësul xam feebar bu mel feebar boo xam ne day ñëw di wax nit ñi détaché wu leen feebar boo xam ne day ñëw di wax nit ñi tëj leen jàkk yi tëj leen liggéeyukaay yi toog leen seen kër yi boobu feebar ku ko mës a gis ci àddina lu ko raw daanu ko gis nag ay feebar yu kenn mësul xam ñu teg ca ay weer tuuti ñu ne am na beneen bu gën a garaaw boobu bu génnaat yeneen tu waxam du tey nee na fii ak ñaawteef yaa ngi fës ci seen biir du ngeen dañ yàlla di leen won ay xeeti feebar yoo xam ne seeni baay ak seeni maam xamuñu ko woon ci seeni jamono te yi ci kanam ay gën a garaaw loolu booy boo ñëpp waajal benn pexe dong la mooy dellu ci yàlla su dellu ci yàlla amul nañu xaar lépp suñu kaw mu nekk mbugal parce que ñi ngi def lépp lu bon kon lépp lu bon mën na këpp war suñu kaw ko defee nee na yonent nee na yàlla rëbb na góor bu sëy ak góor ni moom xam nga ku yàlla rëbb moom mooy yow jeexal nga waaw yonent ku mu ñaanal yàlla rëbb la ci làmmiñam ne góor bu sëy ak góor yàlla rëbb na le loolu musiba naaru la yan ci yàlla musa Fudayl ibn Iyaad nee na law anna luutiyan ixtasala bi kulli qutratin min as-samaa'i laqiya Allah xayra taahiri Fudayl ibn Iyaad nee na ab góor jigéen nee na bu nu dajale woon ndox li ci asamaan yépp xolal bi asamaan dalee taw ba léegi te bàyyeegul dina taw ba àddina tukki mu ne li asamaan am ci ndox bu nu ko dajale woon ba mu jeex ñu di ko sangee góor jigéen ba ndox ma jeex du tax mu set nee na li asamaan am ci am ndox na mu toll bu nu ko dajale woon sangee ko góor jigéen ba ndox ya jeex du tax góor jigéen laaf ko nga góor jigéen bon na de mbir mu yées la lu yàlla jéppi la lu yonent jéppi la sunu borom nee na jëf nañu jëf ju kenn mësu gis waaye bi mu leen di alak teg na leen mbugal mu musul teg benn doomu aadama ci àddina xeetu mbugal bu nekk sunu borom nee na teg na leen ko soppi nañ leen ay golo ñii soppi nañ leen ay mbaam xuux ñii soppi nañ leen ay xeer ñii jam nañu leen ay xeer ñu dee nii nu xëy nu maasale seeni kanam ni nit di amee bët am bakkat am gémmiñ ñu xëy nu maasale kanam gi amul dara amul benn tuur waaw lu bonee nii nan la ci nit mën a amee intérêt te ba léegi am na ñoo xam ne loolu la ñu gëm dañoo gëm ne lii daa war a am ba léegi nit bu sentiree ne góor la bëgg a sëy ak daa war a sëy ak góor jigéen nag moo ci bokkul woon te léegi mu bokk ci moo lay wan ne mbir mi daa gën a yées moo tax ku yaakaar ne dañoo gën a xeet yu njëkk yi ci jëf nax nga sa bopp waaye jëf yi noo jëf moo gën a garaaw la ñële doon jëf boobu góor a góor doo nga doon sëy ñun léegi ñu yokk ci LGBT plus kenn xamul fu mu yàpp mooy léegi yokk nañ ci jigéen ak jigéen yuy sëy mooy lesbienne te bu njëkk jabaru yontu yàlla Lóot bi mu ci nekkee moom jigéen la woon waaye dafa nekkoon benn macro rek di leen tëralal ay plan ak di leen jox ay secret loolu donc la fa nekkee woon mais ñii léegi fexe nañ ba tàggat ay jigéen yu nekk ay lesbienne fexe nañ ba yamatuñ ci LG mooy gay ak lesbienne mais dañuy fexe ba bisexuel nga nekk góor ba pare nekkaat jigéen nga am jabar di jëkkër yow ba pare wutaat jëkkër bu góor bu lay sëy yow nga kooku bon na lu fa la yées yow transgenre mooy nekkoon góor ba pare ne góor neexatuma dem opéré wu nekk jigéen ñii ñu leen di jox ay comprimé ñii ñu leen di opéré ñuy monter ay ween di defar seen bopp di xëcc ay cër ba yor forme jigéen dem sëyi te góor la ko contraire bi tamit jigéen nekkoon jigéen ba yàgg mun a sentirutul nekk jigéen daa bëgg ñu éliminer ko cëri jigéenam yépp moom mu nekk góor di takk jabar te jabar bu jigéen lay takk jigéen ñi moom lay sëy xeeti mbon yi ñu njëkk ña xamuñu ko woon sax bàyyi ma xamuñu moo tax ku yaakaar ne àddina ci jàmm nekkul ci jàmm parce que lii nuy def alkande dong lay jural àddina moo xam mu gaaw wala mu yéex loolu doo nga tax alerte war a am ñaan yàlla ñu mel nii yàlla na yàlla gàntal seeni pexe ba bu nu alku mukk alagaale àddina plus bi ñu ci yokk nag mooy amul fu mu yem am na ñeneen ñu gën a bon ñii
ñoom yegg nañ ci xalaat ne ñoom gis nañ ne sëy ak nit sax léegi ñoom yëgatuñu ko ñoom li ñu bëgg mooy dañuy sëy ak bàyyi ma ñoom ay xaj la ñuy jënd di sëy ak ñoom léegi bare na Europe jigéen ñoo xam ne ay millionnaire lañu ay milliardaire lañu du ñu am jëkkër dañuy jënd benn xaj bu góor di sëy ak moom ci kër gi noonu la amee ay góor yuy ut xaj di sëy ak moom ñoom bàyyi ma la ñuy sëyal ñoom loolu la ñu yëg am ñeneen ñu gën a yées ñooñu ñoom ñu dem ba yegg ci ñoom li ñuy yëg du ñu ko yëg ci bàyyi ma ñoom néew la ñuy sëy ak néew ñoom foog ñu tegal leen nit ku dee ñuy sëy ak moom ñoom ci la ñuy yëg seen bopp xam nga mbon gi yées na am ñoo xam ne dañuy dem ba dootuñu mën a sëy mais dañuy jël ñuy sëy ñu fay leen ñu summeeku ñuy sëy ñu leen di xool ñoom loolu rek neex na leen ñuy sëy ñi ñu leen di xool parce que mënatuñ daal ñeneen ñi ci des dañuy jël nit di ko fay muy sëy ak bàyyi ma ñuy seetaan ñoom loolu mooy seen virus loolu lañ bëgg musiba yu mel nii nag mi ngi raam di avancé dëgg la góor jigéen lu yàgg la ci àddina fii ñépp xam ne na daan na fi am ñu leen gis ci togg yeeg ci sabar yeeg ci lu ne mais problème bi leneen la problème bi mooy léegi ñii ni leen nit ñi beddee woon foo ne góor jigéen ñu ne cam foo ne góor jigéen ñu ne cam doo ko boole ci sa dara boddi googu leen askan wi boddi nag loolu la tubaab yi wax ne jaaduwul parce que loolu ñuy def seen yëg-yëg la nañ leen utal ay droit yi ñëpp am nga xam ne mën nga nekk góor jigéen ba pare nekk imam am na jàll na France fexe nañ ba tabax fa góor jigéen Mohamed Ludovic def ko imam may ko autorisation tabaxal ko juma muy jiite ay jullit nee naay ay jullitu góor jigéen nag ñu di ko invité ci plateau yi fu nekk muy wër di waxtaan di wane ne man jullit laa imam laa góor jigéen laa noonu la ko tubaab yi bëggee jël beneen imam bu jigéen même chose nga xam ne bu ko neexoon sax mu nekk lesbienne am sañ-sañ yi ñëpp am soo takkee léegi góor ak jigéen léegi ci sëy bi pare mën naa indi ñaari góor takk leen sànq wax naa ko imam daam ma ne ko da nga dem ba boo moytuwul dañuy takk léegi sëy ci jàkka ji góor jigéen bi lal fee baas takk fa ñaari góoram mu ne ma du ko lal ci biti ci biir jàkka ja la koy defee parce que droit moo ko koy may am na loi yu ko sécuriser ba sañ-sañ bi ñëpp